الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi dikkaan nañ ci jataay bi nga xam ne dañ koy amal ci bëccëgu weeru koor di ci fàttandi ci suñu biir ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne wa sakir fa inna shikra tanfaul muminin. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del fàttali ndax fàttali dina jëriñ képp koo xam ne am nga ngëm-ngëm. koor nekk weer wu barkeel, nekk weer wu tedd, nekk itam weer wu màgg. ramadan baat bi ñu jëlee ko ci ramdu, mën nga ko firi gol baa firi ko dóom. ramadan nekk weer woo xam ne yàlla ngi wax ci alxuraan ne faratal naa ko ci yéen comme ni ma ko farataalee ci xeet yi leen jiitu woon. lu tax? ngir ngeen ragal yàlla, ndax bu nee laxal la li muy tekki moom mën naa am mën naa ñàkk. laallakum tattaqun yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. kutiba alaykum siyaam, farataal nañ ci yéen koor. ziyaam wasnu fi'aal mooy tegtale ñaar fukki fan ba fanweeri fan. bu dee sawmu nag day tegtale ñaar ba ñett. bu ñu delloo ca Mariam ak Sakariya seen koor googu li muy tekk mooy ñaari fan ba ñett. waaye nag siyaam mooy tekk ñaar fukk ba fanweer ngir tëgginu fi'aal bi. kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun, comme niñ ko farataalee ci xeet yi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. kon koor leneen la. koor googu nag dinañ ci ñëw tuuti ci tënk. dañ koo farataal kañ lañ ko farataal? ñi ngi ko farataal ci ñaari at ci gàddaay gi. boo bëggee dégg loolu mooy bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko Makkatul Mukarrama dem Madinatul Munawwara ba def fa ñaari at, ci la ko yàlla farataal ci bisub altine ci weer wan Sha'baan bii ñu nekk. kon wàcc na ci weeru Sha'baan ba noppi te wóoruguñu. koor jot yàlla ne farataal naa ko ci yéen. kon weer woowu lu ñu war a bàyyi xel la, lu ñu ko war a waajal la. mu nekk weer woo xam ne benn yoon lay doon ci at mi. weer wi nag ku nekk bëggoon na ko am, ndax la nekk ca biir mooy xayrun min alfi shahri jaa tax dinañ ci ñëw. ñu ko am bariwut. xayrun min alfi shahri, junniy guddi, muy juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp ak ñeenti weer. koor googu nga laa wax ne dañ koy waajal. waaye nag dama ne adduna bi yépp amuñu problème mu weer. adduna bi amuñu problème mu weer de, benn weer, ndax ñoom dañoo organiser wu ci lépp nag, ci calendrier, ci lu ne. Sénégal nag boo fi wàccee moom dama ne sawaal, sul qiyada, sul hijja, muharram, safar, rabiul awal, rabiul jani, jumaada ula, jumaada zani, ba rajab amuñu ci problème de, ndax intéressé wu leen. waaye nag bu ñu ne Sha'baan dugg na balaa jeex naafeq yépp jóg. su ma nee naafeq yi mooy ñi nga xam ne jànguñ ci islam dara, jànguñ ci diine dara, toog ci Sénégal ne ñoo leen di gàddul seen diine. diine kenn du ko dénk nit, danga koy jàngi. mbokk yi xam-xam la ñuy waxtaanee. ñi ko xam ñu toog bàyyi ko xel, ñi ko xamul nag ñu digloo, ndax alxuraan la ñuy wax ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. dañ ne loo doonul dongaam doo doonub taalibeem, loo doonul ab taalibeem doo doonu ab sëriñam. jàng-jàngaan boo mokkalee ber sa daara. alxuraan dañ koy jàng ba ngay gone, diine des koy jàng ba ngay gone, boo màggee di magum islam, magum diine di ko doxal. jël sa dund gépp foo ko mën a sànq ci iblis ba am 40 ans 50 ans nag ñëw sol sa mbubb mu rëy ne leen diine ji am naa ci cër wala maa ko yor. naa fekk pire loolu ngay fekk ci biir Sénégal.
ñu jóg di nax askan wi di nax nit ñi di mbubboo diine di sol mbub ma di ko ràngoo loolu la ñuy tuddee bukki bu sol deru bëy réew mi ci boppam moo bari ay nafeq diine pire boo koy wër pour nga gis ko dina jafe ñii ay bokkalekatu yàlla lañ ñii ay nafeq lañ ñii jànguñu diine ñii dañoo nekk rek nag ci folklore ñii dañoo nekk ci yaama neex ñii nag jël yàlla nag moom moo tax leneen la. l'islam des koy jàng alxuraan des koy jàng waaye doo nekk mag rek ñu ne yaa mag ci koñ bi yaa yoree jàkka ji wala yaa jiite nit ñi ngay wax waxu dof ak wax joo xam ni amul bopp amul geen ci Sénégal rek nga koy fekk waaye diine dëgg ci yenn réew yi ku fa jóg ne da nga cay wax te jàngoo ko dañuy dagg sa bopp. réew mi nag ku neex boo demee ba retraité wutale jàkka ja baa nga sol benn mbubb di wane ne yow dëkk bi daal diine ji da nga cee am wàll wala dañ laa war a déglu ci wàllum diine wala da ngaa wax ci kàddu diine ku mu nee wax ci diine doonte jàngoo ko te yeneen matières yi ci dëkk bi ku ko jàngul doo ca wax. ngeen bu leen yàlla jàppee am na ñu yàkkamti ci kaw suuf wallahi am na ñu yàlla yàkkamti ci kaw suuf. réew mii ñu nekk ci Sénégal ñu ne xaw ma am na lu ñu naan commission croissant lunaire lan mooy loolu commission buy séentul nit ñi weer ak ñoo leen koy xoolal dama ne diine kenn du ko dénk nit nii de déedéet yàlla tere jàng ba tas jël sa diine rek wéer ko ci concul kuy daw dóor nga sa loxo ci ak ay commission ay mouvement ay association yépp c'est faux. li am solo mooy weer wi kenn ku ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in qumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman bu ngeen ko gisee woor leen bu ngeen demee ba war a wori ba mat 29 jours bu ngeen ko gisee wori leen fa in qumma weer wi feeñ na waaye nag asamaan si daal lëndëm matal leen 30 jours aaju wu xëcco nan lañ koy séentoo ñu ne bu ko kenn gisee ak dëkk bu man di doon woor leen ñenn ñi dañ ne sax bu leen lijjanti fan la bokk ak déet kenn rek ndax dañ ne ñun koor li ñu ci dugal génnewuñu ci dañuy yàkkamte lu ñu ci tàbbal waaye bu ñu nee ba war a woori kenn du doy ndax nag duñ nekk ci tiyaabo toll ni koor benn waayu jógee fee rek ne gis naa ko déedéet dañ ne na mat ñaar ñu maandu ñu xam leen buñ ko waxee rek ku nekk mën nga ñu jéem a wori loolu tax ñu naan koor li ñu ci dugal du ñu ci génnee de kenn ñu ciy dugal ci séentu waaye nag kenn du ñu ci dugal buñ ci waree génn ñaara ñu ci dugal ñu maandu waa lii lu jar coow ñu naan commission ba fale commission ba ca nangam sangam commission ba ca soow ak Gànnaar ak Saalum yooyu daa doon dara ci réew moo xam ne réewu islam réewu diine xanaa ñi jàngut ak ñi xamul dara la ñuy nax waaye ñii ku leen xam doo leen xool araam na damaa jëlee li nga di leen diglu doo diglu li am solo mooy dëkk bu ne mën nga koo séentu sa bopp xanaa nag dëkk boo xam ne la fa dëkk mat nañ 1 million wala 100 000 personnes bu ñu séentoo weeri bu ko kenn gisut ñu toog waaye nag juróomi nit ak fukki nit yi dajoo ci ndakaaru dajee ci ruq mu wóor la ne ñii jànguñu diine man bu ma waxee jàng diine mooy lan nga jàng alxuraan baqara ba minal jinnati wan naas giñ naa ko ci rasulullah yi ni ku ko ci mën a tari amut baqara ba minal jinnati wan naas ndax kenn du ci naafila kaamil ñenn ñi sax far dañoo nekkul formation islam ak diine mais da ngay nekk benn waay boo xam ne da nga doon liggéey ba retraité xëy sol mbubum diine sol kaala ga yor sa kurus ni nitug islam laa nitug diine laa ñu naan imam boobu du dëgg ay fen la boo taree baqara ba minal jinnati wan naas nga mën ko tafsir xam li ci nekk jàng nag naxwu bu baax xàmmee fi'al ak faa'il ak maf'ulun bii xàmmee lan mooy mubtada ya xabar yi xàmmee li nga xam ne mooy naat yi ak man'ut yi buñ duggee ci naxwu fii la ñuy yem ndax neex gu mu neex ñu ci ñaanal suñu mbokk ma ndeysaan ñu déggoon ko lool te neexoon waxtaan nga xam ne alfiyatu ibnu malik rek lay waxtaanee muy sëriñ Mansour si borom daara ji bu ma saan toog booba ñu ngi ci daara ji buy waxtaanee naxu dañuy toog di ko xool ndax li ñuy jàng mu di ko wax bu la dugalee ci naawu bu boobaa da ngay bëgg da ngay kontaan waaye koo xam ne boo ne baatum naxu mu ne luy loolu kooku daa war a wax ci diine. beneen bi mooy nga daal di jàng nag li nga xam ne mooy fiq foo ko mën a tàmbalee baax na ci ñoom Laxdar yoog muqaddamatul aysiya risalatu ibn abi sayd al xayrawaani jawharatul iklil nga agsi ci awal ak saani yooyu fiq la nga jàng boo ca paree jàng luxo nag bu baax da nga war a jàng ay naylul maram muy duraydi daaliye alifatu kii jàng li nga xamante ni bi mooy maqamatul aririya ba agsi ci
boo jàngee yooyu nag ay muxtaarul adab nga jàngaat li nga xam ne ay mooy xaroot bayaan mantix usul lii may wax ay matière la ay at nga ciy def danañ seen nit di dem woyof mbubb fekk daa fees del ci loolu nga jàng lan mooy xaroot nu ñuy wooye mantix usul mustalahul hadis am na ñoo xam ne boo nee mustalah ñu ne la luy mustalah koo xam ne xàmmewoo waaw ak liif di la ñu naan nga jógee ci loolu nag dugg ci li nga xam ne mooy ngir maliki yi ndax li may wax léeg-léeg maliki la wax saafi yi nag moom lu mu ci xam Anbal lan la ci xam Abu Hanifa lan la ci xam yooyu da nga koy xam nga doog a mën a toog ci diine ji di ci wax tuuti nag man yi may wax ne am na ñoo xam ne ay gént la ci ñoom ci ñi ngay déggee ay mouvement ak association ay commission koo ci tegal Alfiyatu ibnu Malik ne ko jàngal ma baxuma la benn bind waaye ñaari xaraf du la ko ca firil ñaari xaraf ci Alfiyatu ibnu Malik du la ko ci firil matière bu jafe muy naxwu mën nga koo jàng muy yomb ay juróomi waaye boo agsee ci Alfiyatu ibnu Malik da nga jàpp ne yow àdduna moom da nga koy génn ci jàng gi nga koy jàng ndax lan metti gu mu metti yooyu nekk matière yu neex ay doomu aadama jànguñu ko xamuñu ko ne leen ñoo leen yoreel weer wi ña ngay xuloo daa am ku leen di aate ministère bi nee na tas na ko def na ko ñetti commission nii naa ndakaaru ngeen koy waxee rek waaye raison yi digluwuñ leen xaaruñ leen ci islam ak diine pare wuñ sax pour xool leen par xaar ci loolu moo tax daaw ma ne raison bu nekk séentul weer wi sa bopp boo ko gisee nga woor bu ngeen ko gisul ngeen xaar ba gis ñu ko woor waaye bu leen toog ci di sonn ci ñu naan am na ñu nekk ndakaaru ñu ngi koy séentu joxe nañ ndigal ak nee nañ ci xaar dañuy xaar ñoom nee nañ dañuy séentu bu ko defee bu ñu amee information ñu joxe lii ki laa lan mooy commission croissant lunaire te la ca nekk ci mbir lépp boo ko lëñbale te méngoowul ak l'islam ak diine mu nekk nit ñoo xam ne tey bu doon réew mu normal la danañ leen ngeen tëj seen gémmiñ diine ji bu ñu leen déggantee ngeen ciy wax dañuy dagg seen baat de Sénégal na ngay nekk l'islam ji jàngoo ko dangaa dem liggéey ba retraité ñëw bëgg cee wax te yeneen matières yi doo ci wax ndax dañ ne ku ko jàngul boo ci wax diine moom ku mu neex rek ne oustaz la wala imam la benn xaala la xaala rasool ñetti addis ak ñeenti addis nga boole loon di ko tafsir di ko firi ñu ne waa ji oustaz la imam la ci yooyu daa fekk dëkk boobu dañoo jàngul dara looloo tax ma ne weeru koor waa ngi ñëw weeru koor woowu nag laa ne kenn ku ci nekk bul ci xaar sax ay commission luñ la wax suba ba ngoon loolu amut wutum xaalis la ak lijjanti ko ak wut ay përëjom ak ay neexal ak sol mbubum daraja ak xëcc daraja ak wane ne dara lañ te duñu dara bu ma nee duñu dara mooy diine l'islam ji ngeen di oote woo pour war koo mën a jàngal nit dem leen jàngale ji yéen kay jàkk yaa ngi réyee tasaaroo teg leen xale yi nit ñi ñëw jàng fiq ngeen dajji Alfiyatu ibnu Malik maqamatul haririya teg ko soxrawul jaayile teg ko ñu nit ñi gàdduwaat téere yi léegi dem nafari waan koo xam ne Laxdari yu képp mënoo koo jàngale baabu saani boo ko tegee fii ñu bari kenn du ci dem baabu saani laa la muy li nga xam ne mooy Laxdari yu demal ca fin ba rek képp koo xamante ne bi yii ñuy wax ni ay muqaddimatul izziya ak ibnu hasir yii yu ndaw ndawaan yii nii ay boo leen ko tegalee duñ la ko jàngal waa koo xam ne mënu laa jàngal Laxdari yu mënu laa jàng muqaddimatul izziya risaale waxaale wu ma ay mbiram ibnu asir asmawi yii mënoo ko jàngale ci ay fiq ba pare wëlbatiku naan da ngaa am kàddu ci diine allahu akbar ñii ñoo ñeme yàlla ci àdduna waaye àdduna dafa soppeeku inna allaha la yuxayiru ma bi qawmin ata yuxayiru ma bi anfusihim diine dafa am ñoo xam ne li Laxdari dox naan al aklu bi diin dañoo jël sol mbubu bukki bu ràngoo deru bay la maanaam dañuy dundee diine te dundaluñ ko di ci encaissé ci ngay lekk ci ngay naan ci ngay sol ci ngay tëdd ci ngay demee fu ne te yow dundaloo diine ji yow amoo daara jàngale woo tabaxoob juma amul kenn koo jàngal alxuraan ba mokkal musoo jàngal nit sax ba mu àgg yaasin musoo jàngal kenn ba mu ne la wàcc naa téere suuf bu dee ci wàllu xam-xam la jàngaloo Laxdari yu kenn jàngaloo risaale kenn xalil da nga koy dégg ci say nopp ba pare nga ne yow nitug diine nga weer wi nañ la ko dénk ngay jéem a gisante ak ay président di leen nax naan ñun ñoo yore diine ji am nañ fu nekk ay représentant ci région yi loolu amut c'est faux ba amal représentant fu ne mais diine ji amoo ci représentant l'islam dañ koy jàng jàkka yi nañ ko tafsir alxuraan joo xam ne téye du amul tafsir bu guddigee du ngeen naafila kaamil nee naa la boo mokkale alxuraan da ngay tari ñaari isib ak nisif la ñuy naafila
boo ko defee ñaar fukki fan ñeenti kaamil bi jeex nga jàll ci leneen. dëkk yu bari dañ koy def ci ñi nga xam ne mokkal nañ waaye dugal Ndakaaru ñu nekk fii di tari ay alam taraak suuf ak ay lixlaas ak yooyu ak alam nasra di wane ne ñoom xaw ma lan ak lan daal di def ay affaire buzz ci conférence yi nangam ak nangam duñ fa wax dara. yow mi nitu islam di nitu diine boo toogee ci conférence doo fa jëlee dara ndax nit ki nag mënul toog di am lu muy déglu ci wàllu naxwu nga war ko jàngal ci fiqh ci usul mantix ci balaaxa ci xaroot ci li nga xamante ni bi mooy luxa déggu ci dara lu ay commentaire nga toog rek naan dëkk bee kay ba mu tàngee ba ma defee lii naa fiq ak fen ak wor la ak nax askan wi diine ji ñu dundee nañ ko bàyyi. looloo tax ma ne loolu jeex na ci Sénégal kenn mënatu leen a nax ci diine bu njëkk nag amoon na nga xam ne ku nekk mën ngaa wax wax yi nii bariwut waaye léegi lu fi waaye wax ñu ne leen dëkkoowul ak l'islam dëppoowul ak diine. weer woowu nag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man saama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min shanbi ku ko woor te ànd ak ngëm yàlla gu mat sëkk yàlla jéggal na la say bakkaar démb ak tey. wax nag ne sahru ramadan allazi unsila fi alquran hudan linnaas wa bayinati min alhuda walfurqan fa man sahida minkum shahra falyasumhu. weeru koor ci la ñu wàccee li nga xam ne nag mooy suñu constitution mooy lan mooy alquranul karim. lu tax huddan ngir nit ñi jub ñoo ngi nii tey dëkk bi yëpp tasaaroo ana njub loolu na mu ci caay-caay ak càcc ak banditisme nga di ko fekk ci dëkk bi. ñàkk ngëm-ngëm ñàkk wóolu loo teg ñu sàcc ko kenn wóoluwul kenn wax ju ñaaw yàq der wor wuruj liggéeyloo jàmbur doo ko fay ngay wane ne ab lislaam nitu lislaam nga nitu diine nga gëmoo dara ba pare wëlbatiku alxuraan nee na huddan linnaas koor gi pour jub la mais bu fekkente ne bu koor gi jeexee ñu lam suñuy bagage delluwaat ci la ñu nekkoon bu koor gi ñëwee ñu daal di nif nii bu boobaa naxuñ kenn suñ bopp la ñu nax. ku ko fekkee na nga ko woor ku fekkee da ngaa nekk ci tukki wala da ngaa nekk ci leneen man kaana mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar bu boobaa nag nga bàyyi fan yooyu boo paree nga woor. koor googu lañ wax ne bu duggee ba jeex nit ki dese bàkkaar perte na ci la ñuy examen nit ñi. la ci gën a am solo mooy as sadaqa afdalu sadaqatu fi ramadan sarax bi gën ci sarax yi mooy weeru koor dimbali ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan waaye nga lekk ba fër ñi la wër amuñu lu ñu lekk te nga ne jullit nga xam ngeen ne waxu dëkk bi ci boppam ngay gis lu junniy nit bokk kenn nit di ko doxantoo. Sénégal bu méttee tey li nit ñi waroon a dundee daa am ñu ko ciix téye di ko dundee ñenn ñi amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan loolu moo waral dëkk bi métti. koor ñëw nag ñu lay damay tuuti benn kaasu attaaya ak meew dagitu mburu xeet yu mel noonu ñu naan ña ngay def nangam defuñu dara parce que alalu dëkk bi yëpp am na ñu ci góor bu fekkonte ne gore nañ ku nekk téye la nga war a téye dëkk bi day neex dëkk bi kenn ku ci ne da nga dund gu dal waaye nag lépp dañ ko aakimoo di sotti di as di sànni askan wi dañoo dee dañoo sonn. lii mooy Sénégal mooy réew moo xam ne réewu naafeq coup d'état ci wàllu diine nag moom buñ koy waxtaanee fi la ñuy fanaan. mbubum diine ak ndax nit ñi ci diine ak sol mbubum diine te wóor na leen ne sa bopp dara nekku ci te doo nitug diine doo nitug l'islam kon weeru koor examen la weer woowu nag mbokk ñi ngi ci tëj dinañ ci ñëw lu bari ci lu gën a yaatu ci li nga xam ne moom la ci suñu borom jàngalee ci li nga xam ne mooy ñu jéem koo xam ndax weer wi day tax l'islam jullit ñi nekk benn dañuy soppante dañuy bëggante yërmante dimbalante suñu biir wa taawuna alal birri wa taqwa wala taawuna alal ismi wal udwan dimbale ci mbaax ak ragal yàlla te bañu dimbali ci li nga xam ne mooy ak nono est-ce que loolu ñoo ngi ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu jàpp alxuraan mu nekk benn waaye nag réew moo xam ne njuuj njaaj wurut ku jekk sa morom def ko comme ni jën réewu jën la ku jekk sa morom lekkal ko ba pare ñu naan ay julli léegi weer waa ngi ñëw nañu gaaw nangam naxuñu kenn dañuy suñu bopp la ñuy nax waaye yàlla mi ngi gis lépp. kon nag mbokk yi lii la ñëw danañ ko ubbee rek di ko leeral na ngeen am fulla ak fayda bu leen kenn manipuler ci wàllu weer wala nit koo xamante ni dafa taq surtout toog di leen waxal ci affaire maa leen yoral weer wi ci koo xam ne yow weer yi bu feeñoon ba am ñetti fan am na ñoo xam ne ñi naan ñoom ñoo yoree commission bi am na ñoo xam ne bu matoon 3 jours buñ ko xoolee duñ ko gis 3 jours bu feeñee duñ ko gis ndax mépp àllum neen nga xam ne boo tiimee kaamil bi doo ko gis yow noo mënee séentu aw weer. mbir day tegu ci dëgg ak ci lislaam bàyyi du tegu ci tappale du tegu ci tam ne ci ay këyit yu ñu bind rek ne Sénégal gépp am nañ fu ñu fa nekkal bu la fa nit nekkalee nag bala ñuy xëy seet wuyu wa gën a mag nga ne ko yónni naa ko ci région bi moo fa nekkal mais ndax ñooñu ñu ngi lay bàyyi xel di diglu mbir day tegu ci islam ak dëgg mais ci ay naxate kese ci la dëkk bi di dox ci côté boobu noonu kon ay commission consulat lunaire amul
ay kuréel guy séntu weer amut. nit ñi yooyu ay naxaate la ngir di ko naxee état bi ñu leen di jox ay commission di leen jox ay per diem ñu di ko lekk amul sens tuutal sa bopp la bu nit ñi màggee dañuy xam ne yéen ñi du ngeen dara. kon mbokk yi lii lañ ne woon dinañ ko leeral seen mbokk Imam Sall doon indi lii ci ay leeral te danañ ci gën a ñëw ci koor gi ak i tafsir yu leer yu wuuteeg yii ngeen di gis nga xam ne xaala laahu xaala rasul la xameewu fa'il ak fi'il la mubtada xabar yooyu noonu di ko wax ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax loolu. ja'alana allahu min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu ngeen àndoon ceeg seen mbokk Imam Sall ànd ceeg ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Dieng moo tax ba àdduna bi yëpp du ñu seetaan muy suñu technicien ñi ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp waaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء